waxuma tahajjud ñu bare mënuñ ko ku ko mën it baax na mais boo mënul def tahajjud nga def naafila moom lu dul farata rek boo ko jëlee naafila la nit ki boo bëggee nekk waliyu dafay ñemee naafila mooy tax doomu aadama nekk waliyu kurus mën nga cee jaar mais kurus dafa bare seytaan nit koo gis mu yàqule kurus la mais bu dee naafila seytaane mënalu ko dara wa aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi leyli wa qur'an alfajri inna qur'an alfajri kana mashhuda wa min alleyli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda kon maqam mahmud inna lilmuttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir kon loolu naafila mooy yóbbu ruuxu doomu aadama pour mu nekk wali ci am wali yoo xam ne kenn mënu leen a yàqal ndax dañu bare ay maqaama fekk àggugoo ci maqaama bu ñu tuddee zulfa seytaane mën na laa yàqal bis boo xasee ba taxaw ci maqaama zulfa nag ci li iblis di doog a découragé ndax waxi xutbu samaan bi mi ngi dugg ci sa nopp kon ku jóge ci maqaama zulfa rek maqaama xutbu samaan nga war a nekk su ko defee léegi nag li fay yóbbu nit mooy naafila kon yàlla nañ yàlla defal ñu di ko def man nag damay wax ni kenn ku nekk nga fasanteeg yàlla kóllëre nga ne yàlla ñaari ràkka ya xam ñeenti ràkka moo xam juróom-benn wala juróom-ñett loo ci man nga ni ko kii dama ko def ngir fasante koog yàlla kóllëre yaa xam ban bis su dee ñaari ràkka bu ko xeeb baax na ndax yonent bi dafa ni xayral umur adwamuha wa in xalla mbir yëpp bi ci gën mooy bi nga sax donte lu tuuti la kon bu dee julli fajar alam nashrah ak alam tara kooku maam si Ahmad Bamba andi na ko mais ki ko andi mooy imam Xazali boo demee ci Ihya Ulumuddin imam Xazali moo ko andi léegi nag comme ñu bare mënuñoo liir sëñ Tuuba andi ko pour ku ñëw gis xasida yi nga gis ko moo tax alam bu dee téere fuqaha yu nag ñoom faatiha rek lañ la wax booy julli ñaari ràkk fajar faatiha rek ñii nag yàlla may leen boroomi gis-gis ñu ni kon ràkk fajar première ràkk faatiha alam nashrah ñaareel bi faatiha alam tara sa noon du la masal man dara ci àddina mu ne nag première noon mooy feebar lu ñuy wax noon feebar mooy lu la xam ne bu la jàppee dootoo man dara fan yii sax dañ ne ma wutal kuy naafila ma ne leen déedéet damay rayante ndax ni ma waxee nii mënu ma ko xam nga sama baat bi moo lànkoon bañ a dem bu dee léegi nag boo gëmul yàlla danga naan la xëy na nangam waaw gaañe boo demee gaañe la boo demee ma ne leen non du gaañe sama téere yi laa doon defar di ko fëgg poussière boobu moo dugg ci biir jàpp sama baat mënutuma wax mais du mystique gëmuma ko su ko defee loolu xaraam waaw moo tax baat wante daal képp ko xam ni wax nga ni yàlla bis ni ki tey yaa xam waxtu wu mu la mënti doon bu dee booy def nag na nga def loo mën a wéy nga ne yàlla ñaari ràkk wala ñeenti ràkk wala juróom-ñetti ràkk ñi dama ko fas kóllëre man ak yow doo xaar kenn ku lay ñaanal buñ demee ci bàmmeele di la fi daawul ak di la wàcceel ay kaamil baax na lool mais yow ci sa bopp loolu boo dégg ñu ne boo toppee sëñ mu yóbbu la àjjana loolu mooy yoon wi mu lay yóbboo àjjana jox la tegtal yoo xam ne boo ci teggiwul booy faatu rek du dugg àjjana su ko defee noonu boo ne allahu akbar yaa xam bu dee ñaari ràkk nga ne ko kii kóllëre la maag yow dootuma ko bàyyi mukk li feeg may dund
boo demee nga xam ne yàlla la gën a baax kuy jaay mbaax ba àgg ci yàlla boo demee da nga xam ni moo la gën a baax te nag na ko sëñ Abdoulaat waxe woon yàlla na yàlla yokku njéggal ndax dafa am ci waa barzaq dañuy yóbbante dañuy wax ni bu ñu leen ñaanale te yàlla na yàlla yokk sa leer ñoom dañ koy yóbbante ndax dama lay wax ni yàlla dafay bañ ko wax xam wax baax dañ koy tere waaye nag nit kii naa fi la guddi fokk yàlla dafay waxanteeg moom benn mu ñëw nekk fitra mu nekk nu mu tuddati farasha al farasha bokkul ak farasha bi firi lal am na farasha buy firi lëppaalëpp yawma yakun naasu kal farashi mabthuutha alxuraan tudd na farasha daf ko feres rek dem mais dafa bëgg ngeen gëstuwaat ci farasha mooy lëppaalëpp mi ngi contrôlé ba 8 kilomètres mi ngi jàkkaarloo njabootam moom alxuraan te lu mu tudd inna allaha la yastaxi an yadriba masalan ma baudatan mu tudd yoo mu tudd yemb mu tudd ankabut mooy jargooñ waaw ankabut mu tudd xorondoom ya ayyuha namlu udxulu masakinakum li yaxtimannakum suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun fatabassama daahikan min qawlihaa wa qaala rabbi awzi'nii an ashkura nicmataka allatii an'amta alayya wa alaa waalidayya wa an a'mal saalihan tardaahu wa adxilnii bi rahmatika fii ibaadika saalihiin xorondoom bi 7 kilomètres te mu ngi ci biir te xorondoom buy mooy kilifa lay doon bu jigéen xorondoom bu góor du nekk kilifa bii nekk kilifa jigéen lay doon waaw te ci biir xorondoom ba ma ngi ci biir néegam génnul waaw 4 ñu ni 7 kilomètres la xorondoom bi ci biir ñu naan taaxiyatu la tudd baax na bu ko tuddee baax na bu ko tudd moo xam mu ni leen xorondoom yi ñëw leen Suleymaan a ngi ñëw te bu ñëwee daf leen di nappaaje te du ko yëg moo tax ma ne aaya bu am solo la wala xat aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilman wa xaalaa dégg nga de alif isnay wa xaalaa alhamdulillahi alladi faddalanaa ala kathirin min ibaadihi almuminin wa warisa Suleymaanu Daawud wa qaala yaa ayyuha namlu yaa ayyuha naasu ullimnaa mantiqa tayr wa uutinaa min kulli shay'in inna haadha lahuwa alfadlu almubiin wa xusira li Suleymaana junuuduhu min aljinni wal insi wat tayri fa hum yuusa'uun hattaa izaa ataw alaa waadi namli qaalat namlatun yaa ayyuha namlu udxuluu dégg nga de léegi kon fa Suleymaan toll xorondoom baa ngi koy gis te génnul te xorondoom bu jigéen la yambit jigéen kii nekk kilifa gi jigéen la waaw yamb jigéen lay doon yamb bu góor du def lem bu laalantee ñoom dafay faatu du fekke lem gi moo tax lem dafa sell yooyu yëpp ay njàngat la yoo xam ne alxuraan dafa ñu ko junj yow booy xool alxuraan ngay wax ni est-ce que nit ñi ñu ngi koy firi loolu moo jaaxle kon nag yàlla ñu yàlla jàppale léegi daal ñun ñëpp mën nañ ko li gën ci alxuraan ñun ñëpp mën nañ ko mooy xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kooku mooy ismu jalaal moo tax boo bëggee nit mu dem àjjana moom ngay wax kon kooku mooy jalaal ak jalaal ismullah yi nga xam ne ismu zaati huwa xul huwa allahu ahad mooy alxuraan yàlla kese moo nekk ci saar woowu lu dul yàlla nekku kon nag ku man wa mbokki jigéen ñi soo ne kat yaa xam ban waxtu walaay am temps nga ni waxtu wii kat dama ko fasanteeg yàlla kóllëre su dee ñaari ràkk bu ko xeeb de soo jullee ba pare nga ni yàlla sama kóllëre ak yow yàlla na nga ma ci jàppale yàlla bu ko seytaane mën a yàq bis booy bala ngay sukkuraat rek danañ la informer ne yaa ngi bëgg a dem àjjana waaw bala ngay ci dootoo sax bëgg a dund ndax am na ñoo xam ne moom bañ feebaree ñaanatuñ yàlla jóg nañu dem rek su ko defee loolu nañ ci yàlla jàppale ñun ñëpp mën nañ ko waaw moo tax ñu def salaatu tasbih xam nga ñaar la ñeenti rakk yomb na waaw te doo am bàkkaar ñun ñi kan moo ci mën a waat ni defuma bàkkaar
bàkkaar boo tey ak boo teyul boo yëg ak boo yëgul kon yenent ni ko ñeenti ràkk nga julli ko yàlla baal la lépp comme xale buy doogu judd ni mu ñàkke bàkkaar ba nga salmalee noonu nga ñàkke bàkkaar waaw kokkee sëriñ bi ñun ñëpp ku nekk mooy gi nga mooy yàlla yow rek yaa ko xam ci sa biir te bi ci gën a oyof mooy njaaloo waaw njaaloo a nit ki fu nekk ni fu ñu mooy yàlla ñun njaaloo la ñuy xalaat yëpp ku ñu mooy yàlla rek njaaloo ngay xalaat te moom rek du mooy yàlla wante nag léegi su ñëwee liñ koy defee yomb na boo kàbbaree allahu akbar bala ngaa tari subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 soo ko defee 15 daal di tari bismillahi rahmani rahim alhamdulillah yaa xam bu faate jeexe yaa xam saar woo tànn soo taree ba pare bala ngaa rukkoo nga taxaw ci taxawaay bi nga waat subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa 10 yaa nga am 25 ci taxawaay bi nga daal di jël nga rukkoo wax ko 10 am nga ñaata nga taxaw wax ko 10 nga sujjoot wax ko 10 nga toog wax ko 10 sujjoot wax ko 10 75 waaw 75 rakk bu nekk noonu lay toll soo paree nga am ñetti téeméeri tasbihaat lu tax boo yoroon sa kurus def ko doo am loolu kon rukkoo yi ak sujjoot yi mooy yóbbu daraja ji kon xanaa li ma leen wax ni rukkoo maanaam naafila mooy yóbbu nit ci yàlla ma xuus mi nga xam ni moom la ñu wax waxuma ne kenn mën na ko de mais ku dul sëñ Tuubaa mënoo ko maxuus boobu moom rek moo ko mën li ñu bind maxuusun min allahi li ñu bind naan mooy maxuus loolu du maxuus mooy guddi gu jot alquran ngay naafila doo bàyyi benn guddi gu jot waaw fukk rakaa lay yéen mais oustaz man maa ñëw fa depuis 2003 maa ngi wax ko yàlla may maa nekk ma mënul def mais si nga may maa nekk yow yaa fay waaw am ma xaalis yow si ma julli timis damay teg une heure damay commencé jusqu'à 4 heures du matin mais si benn guddi mu raw man dem journée boobu du ma compte c'est comme yëpp yàq ñoom du nelaw nii bàggat boobu mu si sama ne waaw loolu moo tax c'est que da ngay waxu nii non saa waatan neex na parce que da ngay yedd nit wallaay parce que da ngay yóbbu nit si yàlla. amiin yaa rabbi. c'est que xam nga moom day waxu li am solo day waxu la bu ndaw bu mag pour que yéen da ngay xam. c'est que mu waxu ni billahi maa ngi waxte na même nii sama pancarte bi mu kër gi mais alquran lay naafla da nga am tiyaaba alquran da nga tiyaaba naafla. dëgg la waaw merci beaucoup. wax nga dëgg incha allah maa tax ñu ni ku makkalul alquran. mënul nekk xutbu zamaan. mënul nekk xutbu zamaan. martaba xutbu zamaan ku makkalul alquran attanoo ko. mukk ah danga ko war nga ko wax waaw léegi pour ma mën a démonstration boo xam ne ku fi jóg xam nga toujours dama koy wax ndax nit ñi waaw pour xew àggale lii nit waxtaan bi yàqu bàyyi ko beneen alxames waaw mu àggale mun na ko àggale de suñ paree rek ñu àggale ko alxuraan nag gaañu ñoo ñu wàccee raay ndax yow di ñoo budul woon yeneen budul ñoo si wàccee la doog a am garanti dara mënatu ko rey fii ñu tudd Xaybar yeneen yi bi ñu fekk yow fii ci biir ma dund benn géej ñu dem Xaybar mais demee Xaybar ñu provoqué ko
bi mu ko lekkee bi mu lekkee ma kii gàtt bi li mu yëg nee na Xaalid ibn Waliid la àndaloon ma ne ko li ma yëg de ni mu def ci sama yaram bi dina dimbali sama dee ba yàlla dogal mu am maanaam poson bi dem nag moom lu yàgg ba dëj am bisu talaata ñu dem ca armeel yi ca Madinatul Munawwara tàmbali jàpp ko fa la ko bokk ne ci attaque bàyyiwu ko ba tàngoor yu gën a tàngoor boo xam ne soo jëlee sarbe def ko ci boo ko mu wow foofu la yonent bi génne ak léegi muy altine ñii tey ñuy waa Moussa dañ ko yéex a xam rek ñu perturbé mbooloo mi ñu nekk fay wax di wax ba altine talaata ba àllarba ci guddi lañu doog a rob yeneen léegi kon la alquran waxoon ni summa amaatahu fa aqbarahu nit ki bu faatoo rek ndax boo dee jàng grammaire lu tax mu affiché faa lépp lu mu ni faa rek war a ko la yàq kon kii alquran loolu lañu wax te defaluñ ko ñu naan dañoo perturbé nangam moom mu toll na yonent dana jàngal ay nit mu jóg ñu dem ba dootu ànd ñàkk seen taw yonent bi dépassé na foofu léegi maa ngi ni mu yàgg sëñ Touba ni mu yàgg meruñu noonu taalibe yonent bi lañu kon loolu ci boppam ñoom ñoo ñu ko créé mu fi ñoo bàyyi ba léegi alxuraan wax na la ko walan tarda anka al yahuud wala nasara xatta tattabia millatahum lan baatu lan boobu mu andi lan lu mu dàq du ñëw yàlla ni yahuud yi ak nasraan yi du ñu leen mës a bëgg mukk lu dul ngeen bàyyi li ngeen di jaamu ñëw fekk leen tànk loolu amul du leen bëgg alxuraan itam wax na ni képp ku ànd ak ay nit yow ak ñoom benn ngeen moo tax waa ji dina wax ma ni ko waa Màkk ay yahud la ñu ndax ñoom wax bañ nañ ko ba Israël la ñu àndal te Xaybar ak Madinatul Munawwara 4 kilomètres la ñu ni 2 kilomètres loolu la ñu bëgg ne dañ koy nangu le grand Israël. waaw voilà. léegi nag suñ ko nangoo ba Syrie ba Makka yëpp dañuy jël lépp yëpp kay. su boobaa waaw le grand Israël. xeex bi fi nekk nii bu nërmale yow xeex bi ni mu grave xamoo si. xeex bi mel noonu Iran waaw Iran kese moo ci góorgóorlu te naar yaa koy xeexal waaw kon yaa ngi gën a jàpp waaw bu ñu defee nii ndogu yi pare na fay ci salle bi fii ci biir ñaanal bojay ba mu joxe foofee rek comme ñee pare nañu bojay moo ko salle bi fii pare nañu moo ci def xéwal ak sama rakk. ñoom nee nañu pare nañu waaw ku bëgg rek boo ñëwee ñu jox la sa ndogu yaa xam fooy toogee nga lekk ci kaw la ne mi ngi nii fii rek kii néeg bi rek fii rek waaw. présenté seen table ak yëpp ñu dem fa